dafa nag. alors tonton Abba léegi nag dañuy dem booru Grand Yoff daal di woo ki nga xamante ni mooy Ablaye Ablaye dina interpréter li nga xamante ni mooy Trésor de Assane Mboup. c'est parti pour Ablaye from Grand Yoff. Yeah. Ah chérie suma la ni bëgg naa la nga wax naa nga dégg jëf naa nga dégg ba ca suma la ni bëgg naa la nga lu ma kiil ximmin waxi noppi xol kenn du ko jënd buy bëggi tuutaako doole gi ci mbëggil moom laa ni jaaxal na ma mbëggil mooy dugg ci nit def loo ko lu mu tay léeg-léeg nit bëgg nit ñu naan nu ko toppee ñi koy waral mooy mbëggil wëri doole mbëggil ci xol lay ne lu xol xam yëgal ko xel yaa ne ci sama xol bi xel mi du la baate boo bëggoon biddiw dub laay fanaane siri bëgg naa la yaay sama trésor loo bëgg laa bëgg man loo muñ fa ñaan loolu siri yaay sama trésor boo bëggoon biddiw dub laay fanaane siri bëgg naa la yaay sama trésor loxo yi mu ye ay ja la fiesta es que se va bëggil laay bëggil bëggil du lu ñuy jéem bëggil du lu ñuy forcer ndax bu duggee ci xol ci xel lay dox yéen jigéenu Sénégal man nu naa leen def seen am jom jongoma bi la fekk baax ñun góoru Sénégal suñu diñu di mooy suñu kàddu ki bëgg dugg suñu ndigal bilaay dem suñu bànneex duñu yaa ko moom ama di mbëta di lalata mama yaa si di mbëta di ku sang mooy si yaay e paatu bay yaa ma jural samay doom dootu may trésor ama di ma naa di jëndi la naar yaay sama trésor bu la bëgg nga bëgg ko lool ngeen yaakaar si ëllëg bu ci wurawul wenn yoon mu jur ay trésor Ibu Ndour Siri Oli Ana Njaay Ibu Bayu Ngoone Ndour Oli mi la jural say doom mooy sa trésor Abdou Diouf mu juru buy Malick Diouf sa baay Awa Gueye mi la jural say doom mooy sa trésor Mamadou Li Siri Abdou Dia ak dëbb sall gaay
waaye Ablaye Boy Grand Yoff la waaye Ablaye Boy Grand Yoff la laa ilaaha illallah ana waa Grand Yoff ana waa Grand Yoff ana waa Kaolack nangar mais final bi dafa doy war ana micro bi ana micro bi ana micro bi Ablaye lim siif a yàgg fi mu déparé siif bi fii la ko jëlee fii booy bi woyu mag la way fecc mag la fecc lu ngeen wax dégguma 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 yéen da ngeen dégguma di nelaw nii dégguma dégguma waa Kaolack da ngeen di nelaw nii waa Kaolack da ngeen waa di soob Kaolack da ngeen di nelaw nii waa Kaolack da ngeen di soob ana ngeen ndeke sànq da ngeen doon yëngal mu ngi ñaaw de waa Grand Yoff ñu ngi leen di bëgg a rey rey nañ leen fa ngeen ana dee. waa Kaolack ana waa Kaolack bii moo gën a neex boor be bii moo gën a neex boor be yéen ñaw da ngeen réew rek bii moo gën a neex boor be oh bii moo gën a neex boor be oh ay sa trou